Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sant yàlla tabaraka wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu sunu koor nangul ñu mboolem jaamu gi ñuy def dañ xam ne nag buñ demee ba ci catal koor gi am na lu lislaam di sàkku ci jullit bu ne te mooy asakay muuram koor ndax dafa am njariñ lool ndax njuumte yi nga xamante ni kii woor doon na ko def ci biir weeru koor wi ak manquement yi ya ca wàññeeku woon su nattee asakay muuram koor te joxe ko ngir jëmmi yàlla loola mën naa mottali ak kooram ba tuyaabaam dara du ca wàññeeku moo tax Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma waxoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day moo waral ci yoon ñu joxe asakay muuram koor ngir laabal ki woor ci ay caaxaan yi mu doon def ci biir koor bi te bokku ca ak wax ji nga xam ne daana ko rëcc te wax ju bon la waaye itam daf koo def mu nekk aw ñam wu ñuy jox miskin yi mu ne nag ku fab asakay muuram koor joxe ko ngir jëmmi yàlla njëkk muy julli ayit loolu asaka ju sunu boroom nangu lay doon waaye ku ko yeexe nag bañ julli ayit ba noppi nag boo ko joxee itam def nga lu baax waaye sarax nga am bun roog mbooleem sarax yi rek liñ jubli ci génne asakay muuram koor nag mooy ñi yàlla nattoo ñu ñàkk muy fuqaraa yi masaakin yi dañoo bëgg bis boobee ñu jox leen féete leen foo xamante ni dana tax duñ wër di laaj ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne woon ughnuhum an tawaafi fi hada al yawmi fexe leen ba ñu ñàkk ngeen jox leen lu leen doy sëkk ci aw ñam ba tax duñ wëri di laaj ngir bisab Iid la muy sunna soo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko sunnal moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon ne asakay muuru koor day mooy àndaar lay tollool te àndaar tolloog 2 kilo nee na war na leen war képp ku leen seen ab dund gàllu ci seen kaw loos kon nag jullit bi ko bëgg a génnee ñii la ko war a génneel war na koo génneel jëmmi boppam war na koo génneel 2 kilo génneel itam ñaari way juróom muy baayam ak yaayam bu fekkee amuñ bu ñu amee ñoo koy defal seen bopp waaye doom joo xam ne baayam ak yaayam ña nga fa te amuñu alal doom jam mooy génneel boppam génneel leen ñoom ñaar ñooñu ku ci nekk 2 kilo mooy génneel itam ay doomam yu góor waaye da leen di génneel asaka ba keroog ñuy majeur nekk mag bu ñu xasee nekk mag nag ñooy wéyal seen bopp wala ñu dem ba mën a liggéey mën a am lu ñu génnee asakay muuram koor ñoom xale yu góor yi naka noonu itam dana ko génneel ay doomam yu jigéen ba keroog ñuy sëyi ndax bu ñu sëyee loolee mu leen gàddaloon seeni boroom kër ñoo koy gàddu kon doom yu jigéen yi mën nga leen koo génneel waaye ku ca xas sëyi nag moom wàcc na la waaye lu mu bari bari muy doom yu góor yaag yu jigéen ya ku ci nekk da nga ko génneel 2 kilo yooyu da nga ko génneel sa soxna itam ak sa soxna yi way jur su fekkee sa way jur mënu ko da nga ko génneel surga yi nekk ci kër gi su fekkee ña nga fa nekk di fa liggéey kon ñu xam ne loolu la ñu koy génne ñooñu itam lañ koy génneel asakay muuram koor nag waxtu wañ gën a sàkku ñu génne ko ci mooy bu jant bi sowee ci bis bi mujj ci weeru koor jëm bët set bala ñuy julli ji jullik ayit maanaam rawatina la tàmbale ci fajar ci bisu ayit bi bala ngay julli ji ayit jullik korite man nga koo génne waaye sax mën nga koo jiital itam lu tolloog 1 fan bala ñuy wari wala 2 fan bala ñuy wari jox ko ña ko aajowoo waaye bul jéggi loolu nag bu ko jiitool tolloog juróomi fan masalan 1 fan wala 2 fan daal mën nga koo jiitoo génnee asaka jooju moo tax sëriñ bi waxoon ne wa an tuluu'il fajri min qabli salaat indahumu nudiba ixraaju zakat njëkk fajar ji di xar bala ngay julli ji ayit sopp nañ nga génne asaka yi muuram koor waaye boo négee ba jant bi fenk jëm kaw sax nag moom xaw ngaa def sax luñ sib boo demee ba koy génne nag li tolloog àndaar ngay génne àndaar ñu ngi koy tolloo
ak tolloole ak ñaari kilogramme moom ngay génne boo ko génnee nag nga jox ko ña ko yeyoo te génnee ko ci li ëpp ci li waa dëkk bii dunde te nga jox ko ka ko yeyoo muy ku nekk ab jullit te nekk as gor te ñàkk man nga koo génne ci pepp man ko ak xeeti pepp yépp nag man nga koo génne ci mboq wala ceeb wala sëp wala tàndarma wala lépp loo xam ne wóor na ne waa dëkk bi wala waa réew mi danañ ci sukkandikoo di ko stocké di ko dunde mën nga caa génne asakay muuram koor waaye nag bu dee ci ngiram imaam Malik mi gën a tasaaroo ci réew mi asakay muuram koor yooyu yu ñu la tuddal ci lañ koy génne muy lu ñuy dunde aw ñam waaye dis ko xaymaal ci xaalis di ko génne loolu imaam Malik nangu ko ndax nee na wala yujzi'uhu an yadfaa fil fitrati thamanan nee na doo ko xayma nag moom asakay muuram koor di ko génne xaalis lañ la digaloon nga génne ko ci muy pepp ak xeetam ak i ceeb ak i mbokkam ak lu ñuy dunde moom nga koy génnee ndax ñi nga xam ne dañ koy daganal ñu ngi ko bëgg a natt ci ne maanaam ginnaaw boo ko joxee mën naa am mu jaay ca lenn jënde ko leneen lu mu soxlaa boo ko defee xaalis ñu ne nag faqiir moom ubbiloon nañ ko buntu beneen nag bu mën a amee xaalis ndax mooy asakay alal itam yayoo na ko kon nañ yem ca loola lañ la digal daal soo bëggee ñu nangul la da ngay bañ a teggi ndigal te def ko ngir jëm yàlla diine kenn du ko tëñaxu da ngay seet na nga xamante ni moom la ko borom bi digle woon te yonent bi alayhi salaatu wasalaam rëdde woon ko noonu nga defe ko noonee te bañ caa yokk dara bañ caa wàññi dara kon nag buñ bëggee tënk asakay muuram koor mooy dañuy wax ne sunna la muy benn dañ ko yoonal itam ngir laabal koor gi ci manque yi ci amoon ak wàññeeku yi ci amoon ngir mu mottali ko 2 kilo lay tollool itam ci li ñuy dunde ci li ëpp ci li ñuy dunde nit ki daf koy génneel boppam génneel ko képp koo xamante ni ab dundam daf koo war da koy génne itam njëkk muy julli korite da koy jox ña ko yeyoo kon yàlla nañu yàlla boole dimbale ci loolu rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك طول لنا عمرا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله yàlla ñu yàlla jéggal sunu mboolem bàkkaar yépp li ñu yëg ak li ñu yëgul li ñu feeñal ak li ñu nëbb li ñu tey ak li ñu teyut li ñu xam ak li ñu xamul ak li borom ba xam te ñun xamul ko sunu borom yàlla na yokk suñu wërsëg ak sunu alal te def ko mu lew bañ mën cee dimbale suñu bopp dimbale suñu njaw dimbale ci jullit yi fay ci suñuy bor sunu borom yàlla na ngi def suñu jaam gi ñu lay def yàlla na ko nangu te boo ko nangoo yàlla na ci bindal tuyaaba joo xam ne da nga koy ful fa muy yegg ca bariwaay ba yaa koy xam yow borom bi waaye ñun duñ ko xam ngir bariwaay ba ñun bindeef sunu borom képp ku ñu mës a yoreel ak sa mbindeef yàlla na nga ko fayal ba mu bañoo topp benn ak ëllëg yawmul xiyaama sunu borom yàlla na nga jéggal suñu mboolem bàkkaar yépp te bàkkaar yañ defoon ginnaaw ba ñu ko jéggalee yàlla na ñu ko soppil ay tuyaaba sunu borom yàlla na nga boole ci ñi nga xam ne ya'tuuna yawmal qiyaamati aaminiin wala yaxzunuhumul fazaa'ul akbar wa tudxiluhum jannataka bi gayri xisaabin wala makrin wala xuluulin wala istidraajin man nga ko sañ nga ko yàlla na nga ko def subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin